distance su 2650 mètres fasu ji nag mën nga koo raw tubarkalla waaye Faydo ngi ne may seen waaw Darda say romb noonu macha allah bu njàmbe jéegi nii wii fas nag dafa déclenché jóge ci fas yi am ñetti at tubarkalla ñu ndax dafa am note C ñu yóbbu ko foofu waaye tey ji ci grand prix chef de l'état bi lay daw daa te lii ndax li ëppan la waaye maa déggal maar sama caméraman waay xaan ku dégg séeréer maar macha allah ngi noonu tubaab ndax 2650 mètres la ñuy daw maar sama yaram dafa daw macha allah raw na mu nekk doomu Kelfu nga indi ko tey loo sentir ci groupe 3 bi nga xam ni tey nga ci jëkk a daw muy distance bu gudd. waaw di sant yàlla jullit ci yeneen di sant sama ñaari waajur lii du gan ci man 3 ans la doon daw après ma dégg nañu dañuy def fusion 2 ans 3 ans man damay déclassé wuti compétition ndax damay waajal ci kàttanu suñu borom grand prix chef de l'État dama kaa bëgg a rapporter le 21 incha allah. pour mu teel a tàmm distance bu gudd bi. man rawaluma loolu. wallaahi wallaahi ci kàttanu suñu borom le 21 incha allah maa ay. gaa yi jug nañu grand prix ba gaa yi jug nañu grand prix chef de l'État tey dimanche 29 juillet fii ci hippodrome municipal bu Fatick ci teewaayu monsieur le ministre Makhtar Ba ministre des sports monsieur le ministre Makhtar Ba monsieur le ministre des sports tool fa kala ci teewaayu Mamadou Moulay tool fa kala maire Diamniadio waaye gaa yi génn nañu gaa yi jug nañu tuma yéen génn mooy bu ko baaxoo tuma yéen buy ba baaxoo moo génn waaye Aminta Marie bu Lamine Diop moo ñëw teg noonu ndeysaan waaye ma Diop mbay peex sama yaram a ngi daw ma wuti ab siis ta ñëw ndeysaan gaa yaa ngi noonu ma jox fas yu génn gaa yaa ngi noonu grand prix bi jug nañu def nañ ko ñetti ndugu Aminta Marie bu Lamine Diop moo génn doomu Peter Beur la Aminta Marie xëy génn tubarkalla ndeysaan moom lañ tuddee toile fa kala Arif Laye seen deuxième position toile fa kala moom lañ tuddee Ami Sameke position ki nga xam ne tubarkalla mooy Diané ak Marie madame Lamine Diop ñoo ngi delloo Diané Aminta Marie nekk ci kanam delloo Diané waaye rafet njort ñëw na rafet njort 2650 mètres sama yaram a ngi daw sama xel dem na ci Ablaye Dieye mooy troisième position mooy Diané quatrième position tubarkalla mooy ki nga xam mooy rafet njort noonu la ko si tëddee fii ci hippodrome municipal ndeysaan Aminta Marie nekk ci kanam deuxième position nekk ki nga xamante ne toile fa kala mooy Arif troisième position Diané mais am na ko dal ci kaw Diané gaa yaa ngi commencé daw parce que 2650 mètres la 3650 mètres la. Dalinkoor moo génn. 2650 mètres la ma jóg 2650 mètres la. bu ñu ñëwaatee bu ñu demee cadence day métti. la ilaha illallah. gaa yi ñëpp a jege si. waaye ba léegi ki génn mooy Aminta Marie bu Lamine Diop. kooku lañ tuddee toile fa kàlla jàmbaar ji Ami Sameke. lii bokkuma ci moo. jigéen ñu sëñ Abdourahmane Mbacké. ma jox rafet moom lañ tuddee rafet njort ñëw na. rafet njort professeur. gaa yi banku nañu. waaye macha allah bu Njambe Dieye moo ngi toog ci xees bi moom it ànd ak Daaru Xudoos gaynde njolloor gi. dëkk sëñ Modou Moustapha Mbacké. Gardas fa la toog fa la Biti Baawo toog fa la Faydu toog fa la Arif toog ma jox mbay peex. ndeysaan fa la Arif toog. rafet njort lu ñu na. rafet njort lu ñu na dëgg la. rafet njort nit waaye ànd ak duma yéen nag. dëgg la ku nekk ci kanam nii. am nañu ko nekk ci kanam. la ilaha illallah lii rëy na. Biti Baawo moo ngi toog 5e position moom macha allah bu Njambe Dieye waaye fi Biti Baawo toog fa la façon nga xamante ni tubaarkalla macha allah. daal xulóos génn daal xulóos génn daal xulóos génn dawal nañu Biti Baawo dawal nañu Biti Baawo daal xulóos génn ci kanam génn ngoloor génn daal xulóos génn ngoloor gi la ilaha illallah daal xulóos nekk ci kanam daal xulóos nekk ci kanam Daaru Xudoos nekk ci kanam Daaru Xudoos bi ji may nekk ci kanam Daaru Xudoos nekk ci kanam Daaru Xudoos nekk ci kanam Faydu ñëw na seen kaw Faydu wala Biti Baawo ñëw na seen kaw Biti Baawo ñëw na seen kaw Biti Baawo Daaru Xudoos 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 attention les dix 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 attention premier machallah